يا أيها الناس اسمعوا هذا النداء إن الذي ناداكم رب السماء. السلام عليكم ورحمة الله. soxna si na nga def. yaa ngi si jàmm. mbokki fan la. Dakar. Dakar fan ci Dakar. Kër Alaaji Amadou Dia. Kër Alaaji Amadou Dia. wala Dia. Alaaji Amadou Dia Dakar. ci fan ci Dakar. fan ci Dakar Sangalkam. Sangalkam. waaw. waraloon say tànk Sokone. maanaam bisu kii bi Alaaji Amadou Dem bi de moo ñu indiwoon. Aji Dia moo koy def chaque année. ñuy jóge ba Dakar ñëw si togg yi. waaw. yow yaa nekk si mbana yi. nekk si mbana yi. waaw gis nga. yéen a fi nekk di toggal gan yeeg yooyu noonu. di toppatoo bernde. di toppatoo bernde. waaw loolu man kat jaaba. waaw looy ñaanal waa Junub TV. ah yàlla na télé bi jëm ca kaw ca kanam. incha allah amiin. waaw kay mu nekk ay site loolu lañ leen di ñaanal ca kaw ca kanam. ci lu baax rek. kon baax na jërëjëf soxna si ñu jël keneen. comme soxna Aduna Mbaɗɗa. Modou alhamdulillah. aɗa selli. celli ko Modou. ko bandiraɓe holto. bandiraɓe Dakar. Dakar holto e Dakar. Sangalkam. Sangalkam. An e holon gardi. min e Kajjani gardi e Oumou. e délégation Dakar tan e asso. délégation Dakar holɗum woni sababu mon arde mon ɗo e ziyare. adde amen ɗo ko Alaji Amadou Dem. ya aji Diani waɗatno ziyare chaque année. kañum invité amen ɗo ƴeeha amen ko waɗa ziyare chaque année. ɗum adde amen ɗo walludemo e defandemo. onon gonanimo ɗo e wañe dal. aha minen goñini mi wañi he. wañi he onon defata bernde yiɗɗi oɗon totto. minen goni Baye Fall makko. onon goni Baye Falluji Aji Dia. machallah no jiiruɗa siɗ amen o. siid moon o machallah min ñaago tan yo Allah wattu ɗum télé. Allah hokku mon judde balɗe moƴƴin battane yéena mo joguiɗo hen o yo Allah yettin on jarama. machallah jarama min ƴetta goɗɗo kon inchallah. assalamu aleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam. soxna si na nga def. maa ngi fi. yaa ngi si jaamu. jàmm fàttaliñ tur bi ak sant bi. Fatou man Fatou laa tudd sant gi. noo sant. Guèye. Fatou Guèye. Fatou Guèye. waaw. ana lan mooy sa taxawaay si waañ bi yow. taxawaay xanaa ñëw di nekk si waañ bi rek di jàppalante dimbalante rek. xam nga rek. ñoo féetoo waañ bi rek. macha allah yéen a nekk si waañ bi. ay yàq. togg si mbana yàq si boole rek. nit ñi lekk ba suur. gan yi ñu lekk. waaw. macha allah. yéen ñëpp a génn seen néegi jox gan yi. bilaay soo gisoo ñu ngi nii sangooguñ sa suba ba léegi ñu ngi si waañ. noonu la sangu sa defaguñ. ndeysaan lépp ngir berndeel gan ko waral. macha allah ak aji. ak yaa ji. di ko ñaanal yàlla na ko fi yàlla yàggal rek. yàlla yokk ko si kanam. looy ñaanal ñi nga xamante ni ñoo ñëw di filmer waa télé bi. ñoom tam yal na leen fi yàlla fay rek. ñoo xam luñ bëgg yal na leen ko yàlla may. barke Seydina Muhammad. fàttali ñu tur bi ak sant bi. tur bi Fatou laa tudd sant Guèye. madame Sakho. madame Sakho. Seydou Aliou Sakho. cëp ñaari xar bu jëkkër. kon baax na. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam. soxna si na nga def. ñoo ngi fi. maa ngi si jàmm. ñu sant yàlla bu baax. alhamdulilah. sant. fàttali ñu tur bi ak sant bi. man Roxeetu Sakho. Roxeetu Sakho. waaw. naka nga gisee ziyaara bi. ça va ziyaara baa ngi nii ñoo ngi ci kaw. waaw ñoo ngi liggéey bu baax. nan ngay def ak gan yi. ñu ngi nii rek di leen gérer parce que tamit waa ku jógee dëkk ba dëkk ñëw ziyaara si la moom da nga kaa war a toppatoo bu baax. waaw ci wàllu berndeel ba wàllu lépp. si nañ lekk. yow suñuy gérer waañ bi si nga bokk. waaw si laa bokk. yow mère bu ñuy defal lii lan am nga. sama yaay la. sa yaay la. kon gan yi say gan lañ. gan yi samay gan lañ kay. ñoo lañ war a toppatoo bu baax. macha allah loo ñaanal sit bi. ñoo ngi leen di ñaanal ci kaw si kanam rek. yal na leen yàlla taxaw. macha allah dégg naa yaa seedaa kër gi. waaw yaa Seyda bi. yaa jàngal xale yi. waaw ñoo nekk si daara ji di góorgóorlu. yow am nga jëkkër wala amagoo jëkkër. déedéet. amagoo jëkkër. kon gars yi jëlee numéro bi si suuf écran bi moom amagoo jëkkër. lépp taalib boo xam ne yëlle woon naa soxna rek. aywa asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. ceernajo saminama juurama. min calmitima min juurima. bandiraɓe holto. bandiraɓe Dakar. Dakar Sangalkam. Sangalkam. siftinin mi inde nde yettode nde. Hamidou Dia. Hamidou Dia. holɗum woni sababu ma arde ziyara o. sababu arde ziyara o sosi ɗum ko tanam. Tane. tanam alaji Ahmad Dem Sokone. on ko tane. kanko sosi ziyara o. kanko sosi ziyara o. ziyara o noon sabobinimo ko wadde deftere tafsirul Qur'an mo waɗi. inniri mo Diya un Nayirayni. woni annore annoraji ɗiɗi. ɗum woni sababu hande e deftere ne ina mawnine. eyyi on ɗum woni sababu amen arde ɗo hande arde mon ɗo. machallah ni no jiiruɗa ziyara o guila jarɗa jottiɗa koye joni. eyyi ko jiimi ko kam machallah ina feewi ina yooɗi kadi ina hawri e sunna ina hawri kadi e felo ngo yaɓɓuno
eyyi sabu hande ɓuuri hen mawnude min kawri e juulal jumangal min kawri kadi hayre ina fawe pour juma o ɓeydine yajinede o ɓeydine kadi haw feewa ha yonga haw yooɗa on saaha kadi mbiɗa sikki tan ɓe mbi o helata ha mema leydi o watte kadi watte juma goɗɗo no kadi min kawri e nden caggal muɗum kadi min mbaɗi hadratul juma min mbaɗi hadratul juma caggal muɗum kadi min mbaɗi wasifa ɗum ɗon foof ina hawri e ko ɓurno yidde nde wonno kadi kankone kadi ko almoudo Cheikh Tidiane mantiniɗo e nder lawol ɗum no kadi so ɗe gueɗe ne mbaɗe caggal makko ko hunde fewne dal anden moƴƴere fo a tawtorama ɗum hanki hakkude hanke hande kam waɗi fartangue no moƴƴi machallah siftirmi innene yettode moɗo wiye Hamidou Dia holɗum mbiyata wa Jamil TV Jamil TV de moɗon ñaganoɓe moƴƴere ɗum ɗo yo Allah nawru ɗum yeeso sabu ɗum ɗo ko gueɗal meɗen ngal Allah fecci en kono so tawi hande Allah waɗi hande ha en batti wadde ɗum ɗo eɗen poti jaggude en juuɗe sappo ko ɗum ɓeydare nawaratamo yeeso eɗen hen poti jaggude juuɗe sappo ha foof yaara yeeso ha wona situji ɓeyde ko ɗum joli e zaman on saaha eɗen mbiya kadi so tawi zaman waylima a wayloto kadi jaada e zaman eyyi ɗum ɗo kadi ɓeyde koye zamanu he woni enenne kadi natire hen ko no yimɓeɓe natire hen ni on saaha enen kulliren hen enenne kadi fulla men e feyde eyyi kulliren hen koye meɗen guila e meccal meɗen ha e ɗemɗe meɗen ha e famille ji meɗen ha kadi yimɓeɓe fof ganda enen hol meɗen ɗum no kadi ina walla no fewi ɓeyde hande ɗum ɗon joli on saaha kadi jolen jaaden hen ɗo jippiɗa ɗo dayre o ko jiiduɗa maɓe kon bandiraɓe walla ko dayre mon tan jippiɗo komin bandiraɓe ɗo ko gallam eyyi mawnam nan ɗo e galle he eyyi on saaha ɗum taki jippiɗa min ballodira dal ñalawma he machallah par ce que mi nani aɓe kala ɓe mbi oɗon gaddi ɗo teranga kewɗo aɗa awa e arande min e teranga no wayi eyyi ɗum de kam mataw teddungal ngal kam mataw ina yawa no fewi eyyi min tawi ɗo noon ko ɓuuri ɗum mawnude par ce que sabu nden mboɗo sikki mbaɗen ɗon ko guertoɗe mbaɗen ɗoɗen ɗo ha jotti ndemdi eyyi rewoni mbaɗɗen jawɗi ɗiɗi min kano Allah waɗi mbaɗɗen gaari on saaha noon enen kadi Allah nawɗen kala kone yadata hen Allah hoddiri fof en gadduɗen ha timmi machallah on saaha kadi tawteɗon kadi sukaɓe wonɓe ɗo ɓe comme no Amadou Saw Babacar Saw e sukaɓe galle ɓe foof on saaha kadi addi ɗo horsere moƴƴere machallah ɗum no kadi ina wallite no fewi eyyi saabu ɗum ɗon foof koye gueɗe yaajene jeeya gueɗe moƴƴere kadi jeeya neɗɗo kadi saɗa waɗa moƴƴere tan aɗa a waɗiri ɗum kan saabi Allah on saaha kadi ma yaw hen yiide hoorema on saaha eɗen ñaago tan ɗum ɗo foof yo Allah jaɓan en amin ko duwantoɗa directeur amen o ƴettindo haalis moyen kewɗo totti amen koyeno connexion ngaji foof amen pawsuji amen foof yomin gar min mbaɗa couvrir événement baɗoni o eyyi ɗum ko gueɗal makko ɗum ko ganduɗa hoorema koye galle o jeeya kadi so tawi askinama tan ko ɓurɓe ɓallade ceerno minen min jeeya hen jeeyaɗo e minen hen min jeeya sabu jiɓinɗo nenam yaadonno e makko no jimowo makko machallah eyyi on ko almudo makko wonno kadi kala ɗo yahanno kanko yimanannomo machallah onne kadi nde deftere nde timminde on saaha kanko adi mawninde deftere nde eyyi kamɓe ɗiɗo cosdi ɗum madam hande asli o fof ko kamɓe ɗiɗo mbaddi machallah hande ha yettiɗo ha yetti amen minen taniraɓe minen kadi so Allah waɗi hono oɗo waylo waɗi jamanu hamin jante ɗum ɗo kala komin jogui amin poti wadde hen sabu ko minen jeeyi so yaari yeeso ko minen yarani yeeso so kadi wonno wayi kadi minen kadi wani noon enen foof o waɗi ko foti wadde minen kadi eɗen ñaganoma kadi moƴƴere ha janggo e jaam so eɗen gara taw matériel o sa hejjata e sa goto taw hankkadi ko oto min jogoto on sa waɗa hen matériel uji foof ha yettoɗo hete ha jeeyɗen e waɗeɓe couvrir ɓe pottital ngal ngol foof taw enen en jeeya ganduɗa hoorema ɓureteɓe hen mantinade ɓuuri hen kadi yeeyede on saaha ko ɗum ñagonteɗen mo nde Allah waɗanta mo ɗum mi jaari amin ya rabbal alamin amin wadde kono ceerno min beltanimama no fewi on jaara amin donamama kadi no fewi yo Allah jaɓan men ziyareji ɗi foof tabarkinoɗal o weltanama no fewi seydi Dia jarama inchallah awa sohna si assalamu aleykum wa rahmatullah aleykum salam wa rahmatullah mbokki fan man mbokk Sokone fii fan nga jógee ñëw Sokone maa ngi jógee Dakar yaa ngi jógee Dakar nga nekk fàttali ñu tur bi ak sant bi bala ñuy sori Fat Sakho laa tudd Fat Sakho yow si daayira bi nga bokk
waaw ci laa bokk. si daayira bi nga bokk. wala fii nga dëkk si kër gi. man fii laa dëkk ci kër gi. en même temps nga bokk ci daayira bi. voilà. naka nga gisee gan yi na nga leen dalalee seen gan yi. dalal nañ leen. waaw fii moom. dëkk teraanga la. dëkk teraanga la. dalal nañ leen. yaag ku jiite daayira bi lan ngeen di bokk. ma ne yow yaag waa daayira bi lan ngeen bokk. waa daayira bi ku jiite daayira sama yaay la. sa yaay sama waajur bu jigéen. mooy sa waajur bu jigéen. macha allah kon yow bokk nga si ñi nga xamante ni ñoo yor organisation kii kër gi. si waaw bokk naa ci daayira bi. ana lan nga bokk si waa waañ bi. waa waañ bi maa nekkoon ci waañ bi doon togg. yow yaay seen présidente wala nu mu demee waaw man maay seen présidente. maa leen jiite ñu togg. waaw. defar ba mu baax daal defar ba mu baax jox gan yi. jox gan ñu lekk waaw berneel leen et tout. macha allah kon fàttali ñu tur beeg sant bi. man Fatou Sakho laa. Fatou Sakho ana lan ngay ñaanal Wal Jamil TV. maa ngi lay ñaanal. gudd fan. ak wér. lii dem ba nekk télé bu mag a mag a mag. amiin macha allah sama nijaay moom. amiin laf cat. macha allah yal na ko cat si. macha allah ana lan ban nuyoo ngay sànni waa Maris. waa Maris maa ngi lay nuyu nag sama dëkk la. sama koñ la. falaa dëkk. macha allah maa ngi lay nuyu de passage. di nuyu sama famille. di nuyu sama jëkkër. sa jëkkër maa ngi koy nuyu bu baax. may kan nag Al Amin Touré. Al Amin Touré maa ngi lay nuyu bu baax. macha allah di la ziar. mun lay ziar kon moom it. kon dooloo na la nuyu bi. d'accord waa Daara ji yëpp ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay nuyu macha allah di leen ziar. kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax. merci beaucoup Babacar macha sama frère allah nga. dëgg la. merci beaucoup. merci. réalisateur sama frère la. merci. merci. bye bye. asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la ziar. fàttali ñu tur bi ak sant bi. mooy El Hadj Abdou Sakho. El Hadj Abdou Sakho. Sokone waaw. Sokone. yaay borom kër gi. waaw maay borom kër gi. yaay borom kër gi macha allah naka nga gisee gan yi si kër gi nga xamante ni dalal nga leen. waaw gan ñi day gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi ñu ngi kontaan. ndax bu fekkee ne da nga xewale gis say mbokk. da ngay kontaan. da ngay kontaan. ñun nag kontaan nañu lool ndax gis nañ mbokk yëpp. gis nañ jarbaat yi gis nañ doom yi gis nañ sët yi yëpp daje ñëw nañ. loolu moo sedd suñu xol lool tey. macha allah. naa ñaan yàlla rek ñu fekkee ko beneen at. amiin amiin. waat moom bu ñëwee yàlla na gën a neex bi. amiin yaa rabbal alamin. man daal laa gisee kontaan. alhamdulilah. ñu ngi leen di gërëm aussi yéen. seen déplacement. ndax Dakar sori na trop. def ngeen pexe ba egsi. kon ñu ngi leen di gërëm ci loolu bu baax a baax. di ñaan yàlla itam seen matériel bi yàlla na gën a yokk. amiin yaa rabbal alamin amiin. nga xam ne mooy seen kilifa di suñu rakk di suñu goro. yal na yàlla yokk leen. amiin amiin yaa rabbal alamin. ngeen am télé bu gën a ëpp doole bi. amiin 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 yaa rabbal alamin. yaa ñëw ngeen ci jàmm itam yàlla ngeen dellu ci jàmm. amiin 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 fi jàmm. amiin yaa rabbal alamin. daal laa gisee siyaare bi kontaan nañ lool. macha allah. kontaan nañ yéen itam ñu ngi leen ay gërëm baax. macha allah. rawatina technicien bi ñu ngi koy sonn na lool wax dëgg yàlla. waaw moom jàmbaar la léegi mu ngi liggéey. mu ngi yéeg di wàcc. technique moom yombul affaire. ñu ngi koy def kenn playkat la ñu ngi koy sant bu baax. di ko gërëm. di daal laa gisee ko. alhamdulilah rabbil alamin yooyu ñu ngi lay ñaanal yàlla may la gudd fan. barkel njaboot ji. sëg ziyaare nga yàgg di ko teewee. di gàttanu gan yëpp. di leen dalal. parce que yéen ñu baax ngeen saa yu gan yi ñëwee rek dañ di génn seen i néeg génne seen i alal génne seen lépp. ngir berndel gan yi ngir toppatoo gan yi ba ñëpp kontaan ba ñëpp bég kon yooyu dañ lay ñaanal bu baax a baax ndax nga yàgg di ko fekkee si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi sàkku yow it comme que nga ne yaay El Hadj Abdou Sakho yàlla dogal nga demoon nga penku nga ñaanalal ñu suñu directeur bi tamit bu baax a baax moom it yàlla gën ko kattanal si barke Yonent bi incha allah ñu ngi koy sàkku si yow daal nga ñaanal ñu suñu site bi incha allah yaakaar naa ne bala ngeen fay ñëw déwén. ngeen gis yokkute incha allah rabbi amin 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 ya rabbal alamin amin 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 kon baax na sa kàddu bu mujj. waaw kàddu gi ñu ngi sant yàlla. di ñaan yàlla teewaay bi ren yàlla na ko ëpp déwén. amin ya rabbal alamin teew ngeen fi ren. yàlla ngeen ñëw déwén. amin ngeen indi. amin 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 ya rabbal alamin amin amin ya rabbal alamin. ñu ngi gërëm njaboot gi rawatina nag. wax dëgg yàlla aji. ndax sonn na ci lool ak ay magam. sonn na ci lool. ci alalam def na ci léppam. waaye ak yéen njaboot gi tam jàppale ngeen ko. ndax siyaare bi kenn moomu ko ñëpp a ko bokk. dëgg la siyaare bi daal ñëpp a ko bokk. yal na yokk. amiin yaa rabbal alamin. yokk. kër gi yàlla def fi barke ñu fekkee ko. amiin yaa rabbal alamin. ki nekk di Aliou Sakho yore daara ji yàlla yokk. amiin yaa rabbal alamin. amiin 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 sallallahu alayhi wa sallam amiin amiin baax na jërëjëf Sakho jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. yaay buy na ngeen def. ñu ngi sant yàlla. a ngi si jàmm. fàttali ñu tur bi ak sant bi. ma Asta Ndiaye. ma Asta Ndiaye. yow lan nga ci kër gi. man maa di magam kër gi. yaay magam kër gi. naka nga def ak gan yi xale yi nga xamante ni ñu ngi ñëw yéen ñëpp ngeen génn seen néegi jox xale yi. sant yàlla rek. sant leen gërëm leen.
yàlla may leen fan gudd ak wér ak wér. amiin amiin musal amiin leen ci seytaane. amiin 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 lépp li ngeen mébét si ngeen xol xeen ko yàlla àggal. amiin amiin musal amiin ñi seytaane musal ñi ci dog amiin amiin musal amiin ci cat ak làmmiñ. amiin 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 ñoo ñu bokk fekkee. amiin amiin ci barke Alxuraan. naka nga gisee ziyaare bi nag. siyaare bi kontaan rek. alhamdulilah sama xol sedd ba moo tax moom mënu maa wax. dëgg la. sama xol dafa sedd guy. wallaay ndeysaan. sant naa leen gërëm naa leen. ndeysaan surtout aji. sant naa ko gërëm naa ko. macha lépp allah loo gis. lu am ci kër gi moom moo ko indi. moom moo ko indi ak ay mbokkam. ak ay mbokkam. man dañ ma def ci aj ca kaw. man dañ ma aj ci kaw. nii ma def tam mënu ma ko wax sax. dëgg la ndax xol bu sedd. wallaay ndeysaan. moo tax sama xol dafay sedd ba mënu maa wax. dëgg la su ma ndeysaan. la gisee sama xol bi day tooy sax na ñàkk mën a wax. wallaay ndax ndeysaan xol bu sedd. ndeysaan dëgg la. maa ngi leen ci sant di leen ci gërëm. di la may fan gudd. amiin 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 amiin. yal na leen yàlla sutural. amiin amiin amiin. yal na leen kon yàlla sutural. kon baax na jërëjëf. jërëjëf yaay booy. inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illa allah wa nashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. yaay booy asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. fàttali ñu tur bi ak sant bi. Aji Binta Dia. Aji Binta Dia. mère Aji yàlla lan mooy waral sa ziyaar ba nga jékki-jékki toog sa kër xalaat ne yow war nga mën a ziyaar. waaw dafa am benn affaire sama kenn ñoom mag laa nga jëkkee woon. sa kër mag. sa bal mag. Amu da baax. pa amu da baax. këram nga doon defee ziyaar. waaw këram laa doon dem di togg di indi fii. di togg di yekk di indi si kër gi. waaw léegi ana lan moo waral na nga jékki-jékki toog sa kër bu fi commencé ziyaar. man daal dama jékki-jékki rek. wax dëgg yàlla affaire bi yëpp. ci gént la ma ñëwee. si gént la la ñëwee. gént bi nan la demee. gént gi daal dama ñib si togg ci añ ba ñib si. ba siyaare bi paase. ma gént daal. benn góor ne ma yow. lu tax ngay dem. sa kër mag di fa togg ëppalewul la dara. góorgóorlu nga commencé sa kër. nga commencé sa kër. loolu si gént bi nga ko gis. gént bi laa ko gis ma tiit. nga tiit. jóg julli ñaari rakkate daal. loolu yaa ngi fàttaliku ban at la woon. waaw ban at la woon. man ko mën naa ko wax si olof dafay mënuma ko wax si français. waaw mooy ban at la woon. ñu daal mën naa am juróomi at ren. juróomi at mën na 5 ans daal bu nga ko commencé ak léegi. léegi yow sa première ziar nan nga gérer sa ziar boobu nan nga ko defee. keroog di ay yaboy laa def. ay jëni yaboy nga jënd. jëni yaboy laa def. ak benn sëdd. ak benn sëdd nga boole ko. fekk sa kër gi da doon am ay gan comme nii wala ay daayira dañ fi doon wàcc wala. déedéet. dama oo xale yu koñ yi rek. xale yu koñ bi. waaw ñu doon dem. ku ma gis muy dem rek ma ne la kaay añ. ngeen la kaay añ. waaw nga commencé si ay jën. topp ci lan. ma topp ci. ma peese yàpp. ma commencé peese yàpp. waaw léegi nga topp ci lan. sama benn rakk. ñëw fi. mu ne ma ne ko daaw de peese naa def si yaare kër ga. Hamidou Dia. mooy Hamidou Dia waaw. kooku sa rakk la. sama rakk la waaw. léegi bu nga ko waxee peese nga def ziyaare. mu ne ma. incha allah dinaa ñëw jàppale si la. bu déwénee bu déwénee. après bu mu ñëwee jàppale sa deuxième année bi nu mu demee troisième année bi. troisième année bi mu ñëwee. moom ak ku ñuy wax Younus Dieng. Younus Dieng. ñoo ñëw fëgguma guddi. fekk nag am naa béy. fekk am nga béy. kon yow ginnaaw bu nga jógee si ay jën. da nga dem peese ji yàpp. bu nga jógee si peese yàpp. nga jënd béy denc. ngir préparer sa ziyaare. léegi ginnaaw bu nga jógee si béy bi ziyaare bi nan la demee. ma def ñaari xar. nga def ñaari xar. léegi bu nga jógee si ñaari xar. macha allah ren ma def nag. ba ren nga jënd nag. kon ren nag nga rey sa kër. macha allah yàlla nañ ko fekkee déwén. nga yàgg di rey ay nag yi nag. léegi yow nag ana nag nan nga def ba sa kër gi daayira commencé di fi wàcc mi mbëree ni mbooloo. waaw loolu de moom. si waa kër gi la. si waa kër gi la. waaw ndax ñoo ma jàppale. ñoo la jàppale. sama borom kër. jàppale ma. yaatal ma. ak sama mag ju nekk si kër gi. léegi nag. macha allah ba ñëpp di ñëw. xale yëpp jàpp ci. ba famille bi yëpp di ñëw. di ñëw di siyaare si ñu ñëw siyaare si. nag waa kër gi laa si sant. waa kër gi nga si sant. ak sama rakk yi. sa rakk yi naa leen ci nag. ndax ñoo ko njëkki ñoo ma njëkk a jàppale. parce que man sànq ba léegi maa ngi laajte mais képp ku ma laajte dañ naan ku njiitu daayira bi Aji Binta Dia la tudd ana kan mooy Aji Binta Dia yow la wala. waaw man la. yow yaa Aji Binta Dia yow yaa jiite daayira bi. yaa yaatal ñëpp ba ñëpp mun a wàcc sa kër di bokk ak yow daayira bi. waaw. loolu yëpp da nga ko gëntoon si gënt bi wala gënt bi commencement bi la woon rek nga yàggale sa bopp. commencement bi rek la woon. commencement bi la woon. waaw. naka nga gisee ziyaar ren bi 2025 bi. macha allah ziyaar bi moom. neex na lool. neex na. am na yokkute tamit bu baax. am na yokkute bu baax. sa côté. waaw si sama parce que gis nga ne daaw ñaari xar nga reyoon. waaw nga rey jënd nag. waaw macha allah kon loolu yokkute am na. waaw yokkute am na lan ngay ñaanal waa Jamil TV. waa Jamil TV. maa ngi leen di ñaanal.
dem ci kanam rek incha allah te toog ba am télé amin ya rabbal alamin ñaanal directeur bi oustaz Salif Dia Salif Dia moo yëkkati moyens yu bëri jox ñu connexion bu bëri paas pour ñu ñëw paas ak moyen jox na ma xaalis bu bëri moom it jàppale na la ziyaare bi na ma si ziyaare bi macha allah macha allah ànd la nga koy ñaanal mooy lu baax maa ngi koy gërëm macha allah ko ñaanal yàlla Jamin TV dem kanam amin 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 ba mu nekkat amin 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 gërëm naa ko sant naa amin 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 sama rakk yi moom gërëm naa leen lool ndax jàppale nañ ma ci lu bëri ak jën jabar yëpp jàppale nañ macha allah ana ban message nga jox oustaz Amadou Sakho mu nekk ci daara ja Amadou Sakho di ko ñaanal rek ñaanal naa ko de amin naa oustaz Babacar ndax ñoom ñoo ci jàpp oustaz Amadou Sakho waaw oustaz Amadou Sakho oustaz Babacar Amadou Sakho waaw ak ñoo ci jàpp de dama jékki-jékki rek ñu woo ma ne ma yaay nag baa ngi ñëw waaw mu sax nu mu demee ndeysaan kun ko war nga ko ñaanal bu baax parce que moom it ku am taxawaay la si li muy yëngu ku bëgg alxuraan la defal ko ñaan mooy bu baax moom sa doom la waaw moom sama doom mooy sa doom moom sa taaw la mooy sama taaw kon macha allah kon mun ne ne moo defar sa ziyaar wala xam naa de moom ak sama doom di nekk France Awa Sakho de kooku bokk ci nga bokk ci ñu daal wax dëgg yàlla ñaanal naa leen ñaanal nga leen xale yi daal baa ngi macha allah kon yàlla nangu ñaan yëpp Moustapha Diallo bu baax sama doom waaw technicien bi waaw technicien bi moom it wax dëgg yàlla tey la fi am ñetti fan ñaanal naa ko de tey la fi am ñetti fan lépp naa leen mu ngi ci rek dëgg la soo ba léegi sangoogul sax sama doom la de sa doom la moom it si njaboot ji la bokk macha allah waaw kon baax na ñu ngi sa kàddu gu mujj lan la waaw sama kàddu gu mujj rek mooy maa ngi leen di ñaanal ay xale ngeen yàlla la leen yàlla def amin amin magum lislaam amin ya rabbal alamin amin amin yàlla suturaal amin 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 yàlla suturaal sa musiba dëkk amin amin may leen si wërsëgi dëkk bi macha allah ñaan bu moom si yore laa koy déggee yal na leen yàlla musal si musiba dëkk bi may leen wërsëgi dëkk bi xam nga dafay bëri musiba dëgg la dafa bëri wërsëg dëgg la moo tax sooy ñaanal say doom njëkkil si loolu macha allah amin ya rabbal alamin amin ya rabbal amin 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 ya rabbal alamin amin ya rabbal alamin yow tamit ñu ngi lay jaajëfal di la ñaanal yàlla nga yàlla yàgg fekkee ziyaare bi di ko fekkee ay at yu bëree bëri bëri yàlla na la yàlla bàyyi suñu kanam ba si kanam a kanam ba njaboot ji mën a daje yow liñ la yóbbee màkka yaag sa mère bi si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa papa ak sa yaay amin yàlla na yàlla nangu ñaan yëpp amin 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 kun yow sa papa ngi dund kun yàlla na yàlla guddal fanam si barke Yonent bi kun baax na jërëjëf jërëjëf alhamdulillah رب السماء فإذا سمعتم في الكتاب نداء قولوا سمعنا ربنا ولك الولاء